nee na nga xam ne dëdd nag dana tax nit am xam-xam te du ko jàng boo dëddoo àddina yàlla jàngalal la boppam teg la ci yoon doon tu yow jéemoo tegu ci yoon jox la tedd nga doonte amoo ay mbokk yu la jàppale woomalal la doonte yoro alal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla ku mu bëgg a jox xam-xam ci lu dul xamlu jox la njub ci lu dul ngay tegee ci yoonu njub na nga day fexe ba nga dëddoo àddina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu jaam dëddoo àddina yàlla doon loo ko ñetti jikko tedd nga bu mu sukkandikuwul ci giir gu mbokk richesse bu mu sukkandikuwul ci alal xam-xam boo xam ne yàlla ak koy xamal muy wa allamnaahu min ladunnaa ilman nee na nag moom Cheikh Umar radiyallahu taala mu ne bokk na ci ngëneelu dëddu te borom téere bii tudd ko ba ko juróomeel mooy yàlla day wëññeeku bëgg ci dëddu àddina yi ñu weesu woon yëpp jaam bi moo bëggoon yàlla léegi nag yàllaa ko bëgg boo martal moo gën a foor